Maaleykum sama gars yi sama kanam gaa ngi commencé changer donc sedd bi la ok on est venu ici en Allemagne pour le cadre de l'agriculture xadi su jugee rek agriculture la man agriculture rek demuñu pour vacances demuñu pour dal comme que ñoom ñoo ñu gën a avancé ci mbay mi ñoo ñu gën a avancé ci élevage bi ñu ñëw rek dugg ci tool yi dugg ci àll ba nag la ñu nekk daal di ñëw jël ci quelques idées pour mën a kaa yóbbu suñu dëkk nag def ko fa ce que j'ai remarqué nag mooy seen àll bi yëpp dañ kaa bay ñax ñii li ñuy bay ci ñax ça veut dire que ñu fonk élevage lañu dañuy bay ñax yor seen ay machines yu koy dagg gis naa aussi amuñu naaj donc benn espace bi laa fi gisagul bu am naaj te xoola gaaw nañ fa samp ay panneaux solaires ñii dañu fonk agriculture ñun liggéeyuñ nekkate dañuy fo yii su ma demee damay dàmmaat jaas yi dàmmaat paak yi dàmm dàll yi xoolal bu ma daan daw benn ma jéem a daw 10 lii ma gis daw nañu nag toute la journée presque 10 heures la ñu egg si ba 17 heures ñuy doog a egg ci hôtel bi fanaan demain matin ñu xëy nag dugg ci tool yi man ak yéen je vous donne tout en détail par des vidéos liñ ciy def nag mooy dañuy ñëw seet si toolu allemand yi